بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu dotti waami xéewal ci suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak yéen ci jotaay jaar-jaari Seydina Yusuf alayhi salaam xam ngeen ni jotaay bi ñu weesu woon di jotaayu ñaar fukkeel bi ak juróom-ñeent xam ngeen ni léegi nag labbe yi seen mbir fës na leer na que ni ñoom ñooy sàkkal pexe ki nga xam ne mooy Seydina Yusuf ba tax na doon nañ ko jéem a rey léegi dañu def lu ànd ak yéen ci bàyyi suñu technicien moo indil ñu jotaay ñaar fukkeel bi fanweer bi incha allah kon ñu ànd ak yéen ci jotaay boobu kon ma ko Seydina Yusuf ak noonu alxalqa as-salaatuun gis nga kenn ci gardien mi ngi noonu moom ma ngi koy doxe ginnaaw te kii ci ñu doon garde palais bi la bokk Malick ñëw na سيفك من يدك tegal sa paaka sa jaasi سيفك من يدك sànnil sa jaasi كفاك مالك لقد أصبح بحكم الأسير doy na Malick doy na baal ko أيها الحارس gardien bi kaay jël kii yóbbu خذاه من هنا aywa jël leen ko na dem tey waaye waa ji laal na sang bi de laal na Seydina Yusuf ماذا حل بيدك؟ lu nekk sa loxo bi ليس شيئا خذوه معكم إلى سجن القصر الموحد تحرك yóbbu leen ko ci kaso ba laal na sang bi de waaye ñi yëguñu woon lu xew ما الذي حصل؟ lu xew قد حاولوا أن يقتلوا dañ doon جنابك bëgg a rey Yusuf هذا يحصل في هذا mu ni القصر. ko loolu am na ci palais bi dina fi xew فوجود جناب يوزرسيف يعني هلاكهم بلا شك. mu ni ko nekk gi Yusuf nekk ci palais bi moo leen déranger fi mu nekk nii فهم إنما يدافعون عن وجودهم nee na mun seen bopp la ñuy aar هو يعلم جيدا أن قتل يوزرسيف وأخناتون هو السبيل الوحيد لنجاة المعبد nee na waa église bi yëg nañ ni ñoom rey Yusuf mooy tax ñu mucc علي ñoom ببعض القطن والماء nee الساخن. na ko andil ma li nga xam ne mooy coton ak ndox mu tàng moom la koy nettoyé nga ñoom daanaka ay alcool ak yooyu amuñu ko woon waaye dañ daan nuggal ndox ba mu nugg rek ñu jël coton bu set nettoyé ko léegi c'est-à-dire góom bi ba mu set ملاذنا وملجأنا جرب جربي. هو رب العالمين إن نظرنا جيدا فسنراه معنا في كل آن وفي كل مكان nee na yàlla fu nekk la ñuy gis الأخماه وكهنة المعبد محظوظون جدا. nee na Alex Maaw ak ñi nekk ci église bi ñoom ay ولا أنت تأذن لي بأن أتخذ خطوة خارج ay حدود nit ñi doy waar lañ léegi ñu ne war nañu tëral ay plan seet nan la ñu mucc ci ñoom ينامون على غير الأطلال. لا داعي للقلق جناب الحاكم فأنا أرى عهد سقوط دين عبادة الأصنام وزوال nee na ko na sa xel dal man gis naa ne ñi nga xam dañuy jaamu xërëm yi moom seen man-man bëriwul لا أدري لما السماء حزينة waaye asam am na lu xew de asamaan si daal daa mel ni ku yàq لست أرى أخبارا جيدة في السماء الليل asamaan si daal li ma jox mooy xibaar yi ma jox daal mooy am na lu xew بما يتعلق هذا الخبر؟ nee na ko loolu ci ban information bi ci lu muy aju أرى موطني مضطربا وهائجا على كل حال فنحن مسلمون لإرادة الخالق nee na waaye lu ci mën di am daal nañu jébal suñu bopp yàlla rek أرسل برسالة ليعقوب النبي. nee na ko baadu yonent gi الرسل إلى كنعان ليوقع أباك على حالك ووضعك. léegi de xew daal mooy Yusuf nga bind lettre yónnee ko sa papa pour mu xam ci loo nekk مرة كان يمنعني رسول الخالق الواحد nee na ko rasulul ahad moo ma daan tere loolu لعل أوان لقائنا لم يحن وقت amaana kon li tee ma dajeeg sama baay bëreetul daal waaye mbokk yi gis ngeen jant ba daa mel ni weeroo daa mel ni lu ñu jàpp لقد شاهدتم في السنوات الماضية كيف التحقت رحيل وفائقة nee na ko at yi passé ويكين العجوز Rahil demoon na ak Fayqa وكثير غيرهم التحقوا بهذه القافلة. nee na xamuñu woon kan moo ci topp ci caravane العام boobu الفائت زلفا waaye Salfa dem na أقدم العزاء لنفتال بموت بلها kon Balha mi génn tey àdduna maa ngi leen koy jàll yéen ñëpp برحمته yàlla ko yàlla jéggal وتفضل عليها بلطفه. yàlla ko dugal aljanna
وأسأله أيضا أن يدخلها فسيح جنة. ñaan leen yàlla yéen ñëpp mu dugal ko aljanna. الأفضل أن أنقل مكان سكني إلى مكان آخر. nee na man daal damaa war a tuxu dëkk feneen. قل لي ما الخطب nee هنا؟ na lu xew ba nga bëgg jóge fi. الأفضل أن تبقى هذه القصور للحكام nee na والملوك. dama bëgg buur yi nag حتى الآن كنت yor fii. مؤمنا. أمنوا لي مكانا أكثر بساطة. man ngeen defaree ma beneen kër. إن صبرت علينا قليلا فسأعمد بمساعدتي بيناروس ونيميسابو إلى تأمين مكان بسيط nee na لك. ko maag mi saabur ak binaaru dana tabax geneen kër. إلى أرجاء مصر وادعوا حكام المدن ليحضروا إلى مدينة طيبة. nee na na nga woo ñëpp attekat yeeg ñëpp ñu أريدكم ñëw أن ci dëkk تحضروا bi. أيضا بعض معماريي مصر القادرين. يجب أن نبدأ ببناء المخازن بأسرع léegi nañu tabax tamit lu jëm ci wàllu liggéey bi nañu tabax magasin yi ni mu gën a gaawee. يجب أن تبنى 7 مخازن. juróom-ñaari magasin la ñu war a tabax. على المقام مخزن واحد كاف لمدينة طيبة. nee na ko Tiiba moom benn magasin mag rek doy na leen. أولا إن طيبة هي مركز مصر. nee na mooy centre bi gën a وسوف mag. تكون مرجعا ومقصدا te لكل ñëpp مدن مصر commerçant yeeg ñëpp fi la ñuy jëm si. ومن البديهي أن مخازنها يجب أن تلبي حاجاتهم kon جميعا. dañ ci def ay magasin yoo xam ne dana doy sëkk aajo nit ñi. بما أن الحنطة سوف تدخر بسنابلها ndaxte kii bi dañ ko war a denc seen sàq muy على المقام bési bi. لما السنابل فهذا يحتاج إلى مخازن nee كثيرة. na ko bu dee yooyu nga wax moom dafa laaj yeneen magasin yu bëree bëri. فمن حيث نقوم بادخار الحنطة اللازمة للناس نقوم بادخار العلف للبهائم. nee na nag dañoo war a def pour ñu dencal nit ñi li seen dund spécial. القمح بسهولة. bàyyi may tamit faaw ñu tabax leen foo xam ne foofu la ñuy denc léegi plan bëri yu suñ defar. بمأمن من رطوبة الأرض ومطر السماء. وللوصول إلى هذه النتيجة علينا أن نحفر الأرض. nee na léegi nag pour ñu mën a am li ñu bëgg il faut ñu gas nag وفي ay هذه tunnel. الحفرة تصنعون سردابا متينا بواسطة الحجارة. léegi ay xeer la ñuy toj defaree ko ثم nag. تبنون المخازن جنبا إلى جنب على السقف المتين. léegi bu ko defee magasin bu nekk ci wetu morom ma ñu bañ a sore. يجب أن يكون سقف المخازن مغطى تماما. fi nga xam ne fa la ñuy denc nag magasin bu mag bi moom mu nekk lu ñu couverture loo xam ne danañ ko sécuriser. بالحنطة. ba mën faa denc ci balay bi nga xam ne daf ay at yu بهذه yàqu. الطريقة تبقى الحنطة بمأمن من بلل الأرض. هذا صحيح تماما. يجب بذل الجهود لبناء 7 مخازن nee na في kon كل dañoo war a مشروع. góorgóorlu tabax juróom-ñaari magasin. واحد منها في كل سنة. وفي زمان القحط يتم تناول الحنطة من léegi nag bu واحد fekkee منها. juróom-ñaari at yële ñëw na muy bekkoor bi لما nga xam نقوم ne dañ ko mën a ببناء jëfandikoo. المخازن بمجموعات ولا نبني كل منها على حدة؟ nee na est-ce que lépp dañ ko war a tabax ay xeer. سوف تكون أهون ويقل عدد الحراس المطلوب لحراستها léegi بأفضل. nag il faut nag bu ñu على noppee ci tabax bi ñu المقام jox ñoo xam ne ñoo koy garder ñu باسم wóor. خرائط المخازن. أنا عملت عليها سابقا. nekk man mosoon naa liggéey ci يمكن loolu. لكم البدء. mosoon naa liggéey ci déjà plan boobu defaroon naa ko ba pare moom la Youssouf di présenté noonu. ولا يخفى على المشرفين المحترمين أنه بالتزامن مع بناء المخازن عليهم أيضا أن يبدأوا ببناء القنوات والمجاري التي تنقل léegi nag beneen bi tamit bu ñu tabaxee magasin ba pare faaw ñu tabax ay rigole yoo xam ni la ndox mi jaar nga xam ni mën na nekk ay bassin de rétention yoo xam ni dana garder ndox mi chaque fois rek ñu koy fexe ba di ci def loo xam ni ndox mi du gaaw a yàq nga xam ni bu demee ba ati bekkoor yi ñëw daanaka danañ ko mën a jëfandikoo ñi ñu ngi commencé nag liggéey bi. اضرب بشكل أقوى. nee na dóor leen bu gën a عليكم باستخدام góor bu gën a baax gis nga ñu ngi nag من شأنهم أن يعملوا بسرعة ودقة في جمع الضرائب وعليكم بإعطاء الوثائق المكتوبة Malick mi ngi proposé mu ne nañu góorgóorlu fexe ba impôt yi ñu doon jël ñu gën koo sauvegarde gis nga ku nekk impôt bi li ngay joxe ci xaalis. هؤلاء المستخدمين عليهم moom la ñuy أن jël يجمعوا خمس محصول المزارعين والحرفيين bu ko defee baykat yi ku ci nekk nga présenté li nga xam ne moom nga indi ci am marchandise ak yooyu li nga xam ne moom la ñu war a jënd ci ay produits li ñu war a jënd ci blé bi dugub jóg lépp المقام من أين سيتم تأمين رأس المال لبناء هذه المخازن؟ من الواضح يعني est-ce que dañu mën a sécuriser xaalis bi bu fekkee tabax nañ yooyu هذه المواد. كان ثمة سؤال فأنا أسمع وإلا فلم يعد لدي ما أقوله. اذهبوا وابدأوا عملكم الجاد وابدأوا. dem leen ngeen tàmbali liggéey bi nag te mu nekk liggéey bu dëgër bu gaaw parce que ñi dañoo proposé benn magasin mag waaye Youssouf mun nañ def juróom-ñaar rek ba pare def ay tunnel yoo xam dañ koy gas ak ay rigole yoo xam ni moom la ñuy gas pour ndox mi comme que juróom-ñaari at yu njëkk taw bi day bari bu ko defee loolu lépp ñu sóoraale ko bu ko defee moom Youssouf day déplacé nag fu travaux yi toll rek fu liggéey toll rek bu koy mën a saytu di ko xool ndax ni ñu ko liggéey baax na proposé na tamit ñu defar ñu defaree ko ay mool yu mag a mag mool yu rëy rëy yoo xam ni donc nga mool yi ñu présenté
nga xam ne daanaka ay mool bu nekk ay nit ñoo koy jàppoo ci ay buum yu rëy daal di koy xëcc yóbbu ko ñoom tamit ñi nga xam ni mooy architecte yi nga xamee ni moom la dénk liggéey bi ak entrepreneur yi ñoom tamit toujours bu ñëwee fu liggéey bi toll rek nga daji présenté yu gis nga ni ñuy liggéeyee magasin yi rigool yaa ngi noonu kon liggéey bu rafet la Youssouf ñooñu la nekkaloon ci kaso bi ay waxoon naa leen ay technicien lañ ay entrepreneur yu mag a mag lañ ay architecte ñu bëree bëri façon métier bu nekk moo ci nekkoon moo tax mu proposé woon buur bi ni ko dénk ma lu jëm ci wàllu suuf si mbay mi waaye tamit boole maag ñoo nga xam ni danañ ko kii kon Youssouf fii lañ ko tabaxal léegi سوف يقبل به حتى ولو كان خرابا nee na ko neen donte da koy fay sax moom dina dàkkoon liggéey bi baax na ci moom neen léegi nañ leen xool fële ñoo leen ñu xool gis nga léegi Youssouf loolu la proposé pour ñu tabaxal ko beneen kër boo xam ne daal palais bi mu bàyyeekoog ñi bëgg àdduna ak wàllu buur yeeg yooyu moom comme que abid la jaam ko te yàlla la yenent la donc buy dalal bàyyam bu demee ba bàyyam bi ñibbisi ba muy dalal bàyyam mu mën ko dalal ci kër goo xam ne daal du jot ak palais bi dara ndaxte fi mu nekk amatul sécurité nit ñaa ngi koy bëgg a rey donc gis ngeen ñu ngi noonu di def bassin de rétention yi ñuy tabax ak yooyu yëpp nga xam ne ñu ngi koy préparé pour li nga xam ne mooy filtré ndox mi ñu nekk ndox mu set ndox mu baax ndox moo xam ni bàyyi may dañ ko mën a jëfandikoo waaye tamit rigol yaa ngi noonu nit ñi danañ ko mën a utiliser waaw gis nga toujours moo tax poste de responsabilité ci wàllu liggéey bu fekkee am nga loo xam ne yaa ko man yow il faut mën nga koo demander ñu jox la ko bu dee keneen newu fa nag. هذه الوثيقة تثبت أنك معفى من الضريبة. lii mooy wane ni fooy bi mooy wane ni yow joxe nga sa galak maanaam joxe nga sa impôt ki ci topp na ñëw gis nga rang lañ def sont bien organisés kooku tamit gis nga xaalisam lay indi tey ñu defal ko facture nga liggéey yaa ngi noonu commencé nañu nag di bay bu baax a baax xotti nañ àll bépp ضرائب 3 سنوات. kii moom nee na kii moom ñetti at dafa joxe pour ñetti at kon loolu lañ koy signal. بناء على هذه الوثيقة فأنت معفى من الضرائب ل6 سنوات. yow am nga juróom-benni at. loolu am nga sécurité ci juróom-benni at na keneen ñëw gis nga loolu lañ proposé woon ko joxe impôt boo xam ne ñaari at la yow ñeenti at les feuilles bi ñuy bindal day facture la bu yónnee ni yow léegi état dina la assuré ñeenti at. waaye gis nga Youssouf mi ngi noonu ñoom Malick ñun ñëpp ànd di contrôler liggéey bi fu mu toll amul nelaw amul def dara liggéey rek. تفضل. waaw gis nga am na ay souterrain. عوفيتم. nee na matal ngeen jërë ngeen jëf te liggéey rafet na. انتبهوا. ok gis naa façon liggéey bi ñu ko defar. تفضل جناب مالك. هذه المخازن يجب أن تبنى بطريقة تكون فيها بمأمن من رطوبة الأرض. dañoo war a tamit tabax ay tunnel yoo xam ne dafa am yoonu wóor. يجي علينا أن نحفر الأرض. léegi nag faaw ñu gas suuf si nag bu baax a baax. وفي هذه pour mën a am tunnel yi. تصنعون سردابا متينا بواسطة الحجارة. nee na ay xeer yu mag ay biir lañ koy defaree. جنبا إلى جنب على السقف المتين. waaye nag magasin nañ jëndee nag dana bañ a sore. ndaxte oto yi ak sareet yi nga xam ne ñooy indi maanaam sareet yi nga xam ne ñooy indi dugub ji li ñuy jëlee ci tool yi indi ko ci magasin yi duñ sonn waaye gis ngeen ndeysaan Youssouf a ngi noonu di visité nag ñëpp kontaan nañ ci moom gis nañ liggéeyam bi muy def liggéey bu rafet la buur bi sax nekk ni jot ci moom lu jafe la moom la ko waxoon keroog ni ko daal topp nga liggéey ba sa xarit nga fàttali leen mun ko di def sama warugar ci laa nekk rek jot moom ak jom nit mënu koo boole boo amee jom doo am jot boo amee jot doo am jom. إلى أين يذهب يوزرسيف يا ترى؟ يوزرسيف يذهب إلى منفس ليطمئن على الزراعة وبناء المخازن. قرر تفقد mu ne nag léegi dafa dem Memphis pour dafay voyage dem Memphis pour mën a xool magasin yi fa tabax liggéey bi fu mu toll gis ngeen point yi ñu jot a defar ndeysaan léegi nag Youssouf dafay voyage nag jëm dëkk bu ñuy wax Memphis pour mën a contrôler ci liggéey bi foofu comme nga nekk Sénégal war a dem Tamba rek wala nga nekk Dakar war a dem Tambacounda
parce que chantier yi ma nga fa liggéey ba ma nga fa ba construire gis ngeen yi nga xam ni moom la Youssouf jot a def te diir bi mu toog yàggagul Youssouf mu màgg bi yàlla na dund ak jàmm yàlla na gudd fan. waaye mbokk yi ñu dellu ci Zuleyxa gis ngeen ko ndeysaan xale mamaa ngi noonu moom ne ma ngay xalam rek mbokk yi gis ngeen palem bi ni mu xumbe woon ni mu wéttali ko woon waaye léegi wét na lool waaye Youssouf gis ngeen ni mu wéttali ko moom ne woon na pale bi Zuleyxa bi mujj na nekk ab kaso ci man waaye day wël léegi nag pale bi mujj na wëlbatiku nekk kaso ci Zuleyxa ndax daa am lu xewati علي أن أوبخك أولا لينطلق لسانك dama laa war a لن تكوني سعيدة بسماع الخبر nee naa gëj ngaa dégg ci man xibaar de xanaa سافر يوزرسيف إلى منفس Youssouf tukki na dem Memphis cey waay màggat yi waay ndeysaan ليس قيمة رأسك وحده ما يجعلك كالأفعى بل إن كلامك المسموم أسوأ من سمها nee na ko yow doo ma andil benn xibaar baax xibaar yu mel ni poson rek ولو لمرة xibaar yu métti rek yu naqar rek yu may andil ndeysaan ممن سمعت هذا؟ لقد رأوا الطيب في المرسى عندما كان مغادرا. waa Tiiba ñoo ko gis ba ñuy dem ñoo ma ko wax. استطلع الأمر سريعا وأتيني بالخبر اليقين. léegi daal demal leer nu mbir mi nga ni ma xibaar bu wér ndax de tukki ne wala tukkiwul xëy ndeysaan wallahi la borom bu waxoon wal xubbu yaafaridu lazati bil alami mbëggeel da lay mujj gaaral ay bànneex yoo xam ne ci naqar la lay mujjee. سوف يصعب علينا من الآن فصاعدا أن نراقب يوزرسيف فهو كل يوم dafa war ci ñun nag ñuy saytu Youssouf bu baax. لقد تأخرنا كان ينبغي قتل يوزرسيف قبل سنوات من الآن. هذا كله بسببكم وإلا فما كان ينبغي ليوزرسيف أن ينجو بحياته. nee na ko da ngeen a yemb rek waaye bu fekkoon la ngeen waroon defoon ngeen ko Youssouf du mujj. في القصر. لعله قد انكشف عندما كان يحاول أن ينقض على يوزرسيف ليقتله فقتل. nee na ko la ñuy jaaxaloon mooy ka nekkoon ca pale ba ca dese woon ñu fa ca waroon rey Youssouf nga mujj na ko rey mujj nañ ko jàpp loolu nag ay may amun la léegi nag Youssouf jaamaarloo gi mu jaamaarloo loolu nga xam ni mooy décor bi ndam lim ci nar a am mu ni amul moo ko may da ngeen war a yónnee ay ndaw ci église yëpp ñu xamal nit ñi loolu nag. لقد غادر اليوم صباحا مع أصحابه قاصدا منفس. tey ci suba la fi Youssouf jóge loolu la ñu wax. وجود يوزرسيف في المدينة ماذا سأفعل الآن؟ léegi man na la def bu Youssouf nekkul. يا آلهة مصر القادرة يا آمون. yéen yàlla yi Misra yu mag yi am doole yi. يكون جوابك لتأوهي. ndax lii ngeen ma war a mën a tonte. قد تضرعت إليك كي تقرب يوسف مني فقمت بتقديمي أكثر. waaye ngeen fexe Youssouf yéen daal deful leen dara ba Youssouf fekk ni sori na ma. لا أدري لما يقوم إلهه بتقديم العون له. loolu moo tax xawma lu tax daal yàlla dimbali ko te yéen mën leen maa dimbali. تكترثون لحاجاتي. xanaa yéen du ngeen faj samay aajo cooy. waaye gis ngeen programme bi Youssouf indi léegi yëpp ay bureau lañ fi def yoo xam ni impôts yi niñ koy fayeek lépp njaay mi léegi mi ngi dox macha allah économie mi ngi dox bu baax a baax. Boubacar.
نعم، أتريد شيئا؟ هل تذهب لدفع الضريبة؟ أنت يا رجل، لما تودع هذه الأموال عند هؤلاء؟ لا فرق عندي سواء أحل القحط أم لم يحل. سوف أعفى من ضريبة سنتين إن دفعت ضريبة سنتين. li dépendre ci bekkoor wala ñàkk bekkoor ñun dañoo war a joxe suñu impôt rek loolu état moo ko tëral impôt kay état moo ko tëral kon ñëpp ko war a joxe waaye mbokk yi gis ngeen façon birig yu yéeme yi nii de يحيى نبي الله يوزرسيف. تحية الله عليه. انتهت حراسة الأراضي الآن في هذه المنطقة، واليوم أيضا سوف يتم بذرها. عافاكم الله. حاولوا أن لا تبقى أي قطعة من المزرعة خالية من البذور. نانا فيب فين ما نبي دال فخلي بفن بس بين فيب البيت بيلين الله أكبر. nga kii la fi teg fii tamit ca prison ba la nekkoon xàmme ngeen ko yaakaar naa moom la dénk côté boobu nee na ko fii daal gox bi yépp luñ ko war a bay bay nañ mun ko fexe leen ba suuf sëpp. وهل عرفتم الحنطة لتبنوا كل هذه المخازن؟ حنطة 7 سنوات xam ngeen li ngeen war a am ci blé buñ ko jaayee pour war a mën a tabax lii lépp. قد ادخرنا الحنطة للناس والعلف للبهائم. nee na ko xam nañu li ay magasin lañu tabax yoo xam ne pour li am ci kii yaakaar naa lu tuuti ci génn magasin bi dana ko war a mën a denc kooku gis nga ab label day saboté nee na ko yéen seen tunnel seen magasin yu mag yi ñu leen di liggéey ni yaakaar ngeen da ngeen am blé bu ci dem mu ne ko incha allah parce que ñun li ñu programmé ak li ñu am ci suuf àll bi ñu am ji ñu joxe yaakaar naa lu yàlla dimbale liñ bëgg yëpp mën nañ ko am ji leen gaaw ji leen nekk nii waxtu yi xat na pour ji leen rek xam nañ ni yonent Yuzarsif lu wér la lu am la ah mbokk yi gis ngeen taw baa ngi noonu nag di sotti gis ngeen la Yusuf waxoon am na de kon gis nga gént buur baa nga yi doog a tàmbalee nag تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما السنوات السبع من الوفر قد بدأت أو تأكلون. أليس هذا عجيبا؟ فهو يعلم كل شيء. يوسف أخنا داخل لب نبوكينك أريانغوك أتي ناتانغي نكما سنانيو waaye yàlla dimbali na leen tamit fekk na préparé woon nañ suuf si bu baax a baax كيف أمكن wujoon nañ yëpp يقول بكل ثقة dawlu woon nañ it 7 ci dugub سنوات bi من الوفاة nee na juróom-ñaari at yaa ngoog juróom-ñaari at yi يطلعه على كل شيء nee na man daal jàng naa ne sama boromam daf koy xamal lépp ولماذا إذا لا تطلعنا آلهتنا؟ la moo tax yéen ñaan leen si yàlla yi بوقوع شيء أبدا la moo tax li am du ngeen ko nangoo feeñal te mooy dëgg ah gis ngeen doy macha allah bisu da ngeen xutba bi mu defoon mooy nañu fekkee borom alal yi fa am alal ku ci mën a joxe impôt boo xam ni 7 ans la ku ci mën a am dugub tamit yoo joxe wala ab jiw loolu juróom-ñaari at ñu denc ñu jël ko. تحية الآلهة عليك. yàlla ji. تحمل حنطتك لتقوم بتسليمها؟ أجل يجب أن ننتظر لأجل زمان القحط. وما أدراك أن حكومة يوزرسيف سوف ترد لك الحنطة إذا ما حل زمان القحط. أوعد بردها. إن أنت قمت بادخار حنطتك في بيتك ألن يكون بالك مرتاح؟ ولكن يوزرسيف إنسان صالح وأنا أثق به كل الثقة. والرغم في وقت الضيق فعندها تتبين الحقيقة. يوزرسيف في زمان القحط سوف يكون مختلفا عن يوزرسيف في زمان الوفرة. nee na ko jamonoy bekkoor bi dana wuteeg jamonoy ban kii bi de dana wuteeg jamonoy naataange bi de lii da nga ko waroon denc sa kër nga naan da nga koy yóbbu di ko joxe état bi est-ce que état dana la fay mu ne ah wóoruma de waaye daal ñun dama gëm ñu yor ci ku dëggu la rek ndax lépp lu mu mos a wax ñu. توقف. taxaw leen.
سوف أبقى هنا بينما تقومون أنتم بتفقد المزارع الأخرى. nee ko maa ngi des fi xaar leen ngeen xooli yeneen baykat yi yeneen ak yeneen tool yi fépp la ñuy xool duñu bàyyi kenn. هل ترحبون بضيف غير مدعو؟ أهلا بك سنسر بذلك. ndax da ngeen teeru gan goo xam ni شكرا لك. kenn woowu ko fi yàlla may jàmm. بشكل لم أرى ndax li ngeen ji góob bari na. حتى إن أجدادنا لم يذكروا لنا يوما. nee na ko li ma am kay musuma ko am sama dund. كل من يتعب ويسعى سوف يرى نتيجة أعماله. nee na képp ku sonn. مهما حصدنا فلسنا نقوم على آخره. هذا جيد، فغاية أمل كل مزارع أن يكون حصاده وافرا. عزيز مصر مستمر. nee na wax dëgg ñun ñu ko bari na loolu ko ndey wax mun ko li sama yéene daal mooy képp kuy baykat rek nga am lu bari ci li nga defoon. كل هذا من آثار ربي يوزرسيف. xam naa ni lii yëpp ci jeexitu xéewalu suñu borom la muy. أخبرني أنت، هل تقوم بمساعدة أبيك؟ أجل، أقوم أنا وأختي بجمع أن يقوم أبي بحصادها. أحسنت يا فتى. البيت التالي يجب أن تعين أباك. nee na ko yaay borom kër gi après. allahu akbar kon na nga dimbali sa baay ndaxte yaay topp ci ginnaawam. هذا يكفي. شكرا. lekkoo dara di sëñ bi lekkoo dara di. حفظكم الله. حفظك الله ورعاك. jërë ngeen jëf yal na yàlla wattu leen. allahu akbar léegi dégg ngeen ni mu dénk doom ji. nee na ko waa kii kan la man ko mun jur maa laaj turam sax. تعرف عن نفسك. من أي البلاد yow waxuñu yaay kan de. أنا يوزرسيف. foo jógee. خادمكم. maa Yuzarsif. هيا انطلق. maay seen taalibe. allahu akbar maay seen surga. tey. la hawla wala لا quwwata illa يمكن billah. أن أصدق. كان هذا يوزرسيف؟ أجل يوزرسيف عزيز مصر حل ضيفا علينا وشاركنا mooy طعامنا. kilifa Misra. waa bokk ñun suñu lekk ñun ay baadoolo yi. allahu akbar mbokk yi dégg ngeen ni Yuzarsif wax ana Yuzarsif xaadimukum. yàlla na la yàlla yi aar. cooy ndeysaan Yuzarsif kilifa dëkk bi mooy bokk ñun lekk nii. waa kii daa rafet waay. cooy ndeysaan sa baax loolu. dégg ngeen li may wax ne ana Yuzarsif xaadimukum. man maay Yuzarsif maay seen surga. بقي القليل هناك. هذه يتم حصادها اليوم. lii yëpp góob nañ ko. لا تبقوا ولو على سوء. lii la ñu góob tey li féete ndeyjoor li yëpp def na tuuti côté bi. فليكن الله. na ngeen góob lépp tey. yal na yàlla dimbali leen. tey gis ngeen Malick ku mën liggéey la. Malick tamit gis nga liñ ko dénk. mooy coordonnateur bi. waaye mbokk yi gars yi liñ bay bari na de waaye liñ góob yi bari na. كم؟ 5000. أنت هل تزرع على أرضك أم تزرع على أرض الحاكم؟ على أرض الحاكم. كيف كان حتى الآن تجاوب الناس مع تسليم الحنطة؟ لم يكن كما ينبغي. لقد سبب الكهنة في امتناع الناس عن تسليم الحنطة بما أشاعوه من التشكيك بينهم. labbe yi ñoom fexe nañ ba gàllankoor ñu bëri pour ñu bañ a indi seen kii. أريد أن أتكلم معهم. seen dugub. nee na kon wool ni ma waxtaan ak ñoom kon war naa def discours nag. اسمعوا جناب يوزرسيف يريد أن يخاطبكم. ضعوا أحمالكم على الأرض واتركوا عملكم. اقتربوا اقتربوا. تعالوا تعالوا. ngeen jege si. لقد أخبروني أن الكهنة يحاولون ثني الناس وصرفهم عن تسليم الحنطة. أنا لا أمانع ذلك. كل منكم حر التصرف في حنطته ويمكنه أن يحتفظ بها عنده في بيته. لكن لا بأس أن أكرر عليكم هذا الأمر مرة أخرى. نحن في زمن القحط لا نعطي الحنطة لأحد إلا أن يكون قد أودع حنطته لدينا. حكومة مصر ملزمة بأي شكل من الأشكال بأن تؤمن لكم الحنطة إن كنتم قد أودعتم حنطتكم عندها مسبقا. ولهذا إن عمد أحد إلى ادخار حنطته عنده وفسدت حنطته لأي سبب من الأسباب سوف لن يستلم أي حنطة منه. وأنا هنا أوصيكم بأن تضمنوا قوت عوائلكم عبر إيداع الحنطة في مخازننا. عليكم إخبار الآخرين بهذا الأمر. مالك. mooy bele bi ci seen kii kon ngeen góorgóorlu baax a baax loolu nga xam ni moom la kii bi doon def loolu nga xam ni moom la labbe di def di jéem a gàllankoor nit ñi
ngeen nit ñi niñ bare ak ñi ñëw pour andi seen kii pour ñu denc ko bari wuñ léegi moo tax bi mu laajee nag ñu ne ko labbe daal ñoom ñooy gatandu nit ñi di leen gàllankoor di leen wax dem la ngeen denc ko seen kër bu leen ko andi fii. أنا لي ملء الثقة بيوزرسيف. وأنا أيضا. nee na man daal am naa sama xel dal na ci Yuzarsif vraiment. لقد قالوا أن تدخر الحنطة بسنابلها، فماذا تفعل أنت؟ أنا أدق القمح، هذا ما أفعله دائما. لكن الظرف الآن مختلف عن السابق، نحن مقبلون على قحط. أنا أصدق ذلك، فهذا كلام يوزرسيف. أي قحط؟ وماذا إن حل القحط؟ أنا واثق أنه لا يوجد أي قحط ولن يكون. فلنفترض أنه حل، أنت تدري أن تدخر، ماذا ستفعل عندها؟ في هذه الحالة أشتري الحنطة من الحكومة. لكن على حد فإن الحكومة لا تعطي الحنطة إلا لمن أقدم على ادخار الحنطة في مخازنها وحصل على مخزون الحنطة. عندما نرى علامات اقتراب القحط عندها نقوم بالادخار. فالذخيرة هي ما قمت بإرساله سابقا. لكن ما إن تمسك السماء فإن الأرض لن ترى قطرة ماء واحدة ولن تنمو حبة قمح واحدة. أن تتكلم بثقة كما لو أنك خليفة الآلهة، أو كما لو أنك زمن قادم وعاينت الأحداث. أجل، أنا رسول الله سبحانه على الله. مصر مثله كمثل يوم القيامة، إن زرعتم وادخرتم في هذه السنوات السبع التي تقومها في مزرعة الدنيا فسيكون لكم حصاد في سنوات القحط التي هي بمثابة الآخرة. لكن من يفعل عن الاجتهاد والادخار فلن يكون صاحب زاد يعينه في يوم المعاد. noonu la mbir mi mel at yi nga xam ne atu naataange la nañ ci góorgóorlu bay pour at yére ñëw moom ñu mën a am yóbbal. yaay kan yaay Yusuf, man maa Yuzarsif bi nga di dégg. allahu akbar. cey dañ ko doon dégg xamuñu ko woon, moo tax wër gi baax. bu toogoon këram mbokk ni maay kilifa ji dara ñu bëri duñ jot ci moom. waaye ji da ko doon dégg rek, waaye mi ngi doog a xam ne nag kii mooy Yuzarsif. fépp la dem, amul fu mu bàyyi. waaye mbokk yi gis ngeen Zuleyxa, gis ngeen Yusuf voyage bi mu def sore na nag, parce que ay at la fa def na fa ay jamono ngir saytu tamit dëkk bépp, comme jógee Dakar dem Tamba def fa weer, jógee Tamba dem Kédougou def fa weer, jógee Kédougou dem Saint-Louis, noonu rek lay demee dugg ci biir àll bi nag. Sayda Zuleyxa, léegi nii la mel ndeysaan soxna Zuleyxa sang bi. هل جئتني بنبأ عن يوزرسيف؟ ما زال خارج المدينة. ndax dag maa andil xibaar bu jógee Yuzarsif. يقوم بالإشراف على بناء المخازن وزراعة البساتين وجمع الأراضي. إنه مسؤول عن جمع المحاصيل ومواجهة القحط. في السنوات الخمس التي مضت لم يزر طيبة إلا بضع مرات، وذلك للتشاور مع أخناتون وإطلاعه على الأعمال. هلا أخبرتني. سوف أحاول أن أحدث أصحابي في القصر ليقوموا بإخباري إن رأوا يوزرسيف أو سمعوا خبره. أنا أريد أن أصلح جميع لم يتلقى حراس القصر رواتبهم منذ مدة.
كان ينبغي أن تقوم في دفعه. رودامون لا يقوم بأي عمل من السيد. قم بدفع بكل خطوة. لم يعد يحتاج إلى هؤلاء الحراس بعد موت ادعي خوف وسوف لكن سيدتي لا أمان في القصر من غير حرس. ستصبحون في معرض السرقة. بالي مرتاح. أعلم أن عواقب هذا القرار خطرة وأني لا أستطيع أن أطلع بهذا الأمر وحدي، لكنني أطيع أوامر السيدة زليخة. liggéeykat yi moom la ko doon mën doon wax ni ko ñi liggéey ci palais bi ñi garder palais bi ñëpp ci bëri ñetti weer rek ni daanaka fayeeku ñu. nee na palais bii day am na jamono joo xam ni mooy deuxième palais bi bërëb bi gën a màgg ci réew mi. nee na ba ma ñàkkee borom kër ba léegi palais bi daal daanaka noonatul ak palais mu ne di ko tuddee palais ndaxte man dama taal ba ma taalee safara soxor ci sama xol bi jëmale ko Youssouf ba léegi ci la palais gi daanaka mënatoo ko ràññee ak néegu baadoola yi. عليك أن تدفع الرواتب المتأخرة لكل الحراس وخدم القصر وسامحهم جميعا. لم أعد قادرة على دفع الرواتب. جناب خوف، عليك بتسريح كهنة المعبد. لم يعد بمقدوري تأمين كل احتياجاتهم. كان على معبد آمون أن يغلق منذ أن وصل كافر إلى تولي أمور هذا القصر. nee na ko ba mbir mi moom ba mu tëjoo mooy ba yéefar bi dugg see ci palais ba léegi Youssouf lay wax mu ne ba mu dugg see ci palais ba léegi yéefar boobu daanaka ci la mbiru Amun yëpp tëju. léegi il faut ñu wàññi ay nit ndaxte palais bi amatul lu mu leen mën a tenir. Right. kon mbokk yi mi ngi noonu jotaay baa ngi noonu muy jotaayu fanweer bi gis ngeen li ci ëpp fi mu nekk nii liggéey la boo xam ni Youssouf commencé na ko liggéey ci réew mi